wa ko ñu daal di ñëw rek ci première laaj bi joggé fi ci biir réew mi ñu jaajëfal ñëpp rek di wax ni laaj yi lépp mënul jàllandoo rek ñu koy faral di defee saa su nekk ku déggul sa laaj rek fàtte wu ñu la dafa nekk rek ci yoon bi ndax laaj yi dañoo bari ñu ci jéggalu bu baax waaye di wax ni sëñ bi kenn rek la dafay nekk ci daara yi nekk fii yéen a ngi gis saal bi ni muy xatee boo ñëwee ci kër gi day xat lool waaw moom it mu nekk ci ay itteem nag ndax wax dëgg yàlla nag li ñuy wax rek li kenn ku nekk defe naa li muy jox nit ñi sax moo ëpp li muy jox bu baax boppam ndax ñun xam nañ tere ñun ñu nekk ak moom muy benn loxo rek nag donc question yi bu ñu ñëwee lu ñu bare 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 daan ci jukki ndeysaan lu ñu mën ndax xam ngeen ne aajuma toujours ginnaaw taakusaan day wàccaa ci juma ji am na beneen waxtaan bu yaatu mooy waral ñu leen di indil audio yi en vidéo bu ngeen gisee audio yooyu loolu moo koy waral bu baax a baax ñu ci jéggalu bu baax a baax temps bi rek moo tax mais ku ci déggul sa question rek toogal rek xaarandi dina ñëw incha allah di wax ni rek dinañ gën a relancer incha allah beneen vidéo boo xam ni ci bouton joindre bi la parce que bouton joindre bi ñu bëri comprendre ko mais xam naa ne Aziz dina ci indi ay explication yoo xam ne dina gën a leer bu baax a baax. Xam naa ni loolu plateau la fay lay doon sëñ bi parce que boobaa dinañ mën a def genre projecteur. Pour nit ñi gën a mën a comprendre bu baax a baax incha allah dinañ ci ñëw. Yaatal ci bu baax a baax ñuy jégalu nag bu baax a baax temps bi daf ñu xaw a ñett xam naa li ñuy indi du bare lool. Sëñ bi mbokk mi soxna si dafay laaj mu ngi lay ziar ba pare. Nee na dafa am waajoo xam ne ñoom ñaar ñu ngi bëggante xanaa am na ñaari at waaje ko xaarloo waaye daal naka bu mu ko bëggee takk décidé waajuru waaji ku jigéen ci dafa ne du ci daal waaju du ko takk li tax nag xamuñu ko ndaw si nag julit la ki muy bëggante li julit la mais li tax mu ne du ko takk xamu ko te ñoom xamante wuñu. Mooy sëpp la ko bënd nga ca biir. Waaw mooy baatu xamuñu lu tax. ndeysaan. xam nga dama la waxoon fii nii la suñu benn kilifa dafa waxoon ni Sénégal diine du fi gaaw a daan aada. suñ seex a ko waxoon. parce que dañ ko aada. sans maam ñoom. suñ baaxum maam. mooy tax fi ne nii bu ne leen sari xa ne nii sa baaxum maam moom est ce que sa baaxum maam baax na. foofu la bi ne. cosaan daal. waaw fii ma doon léegi soxna yi sama mënatu bi laa bëgg ne mënatu bi nga xam ne sama maam laa ko doonee. dëgg la de c' est vrai. yooyu mooy ñu indil problème. dëgg la de. xam nga bu doon sariya bañul maslaa lu rafet sariya du ko bañ mooy waxtaan aussi ba déggoo ci lu baax waaye gàntal loo xam ne boo ko gàntalee ba pare après problème lay jur. te waxoon naa la fi ne les problèmes yi gën a bari ñaare solution lay jur après la problème solution mooy posé wu moo tax boo nee ci mbir te dëgg bul ci bañ problème bi parce que soo ko dundee ba noppi solution feeñ mais yenn saa yu benn waaye xam ni ma ko di ah bañ meroog moom fekk loolu boo ci noppee xam lu muy jur encouragé wu ma ci kenn nag dama wax rek ni problème ñaare solution lay jur. yàlla suñu borom dafa waxoon ni fan ki xoo maatabalakum chaque fois may gën a leeral aaya bi maatabalakum mooy lu neex wala ku nobante bu dee ci wàllu mariage ñi nobante nañ takkante loolu firi waaw nooy may indi kum nagu beneen affaire rek noonu dañ lay dencee ma njóogu moo xam nu bokku wala ramata moo xam ne nu bokku pour lan sa ndaye ko jur mbaa sa bàyyee ko jur mbaa sa bàjjan. dama la wax ni xam nga mën a ànd benn système la ci système yi waaye war a ànd benn système la ci système yi benn moment war a ànd dana posé wu te mën a ànd day absenté ndax dégg nga mu baax. baat bu xóot na de. waaw mën a ànd. waaw déggoo système. moo ñuy boole war a ànd mën na am te duñ déggoo xam nga war mooy sa yaay ak sama yaay sa bàyyi sama bàyyi sa maam ak sa maam mais suñ mënta ànd nag ñun parce que noo booma waxuma du wax waxuma bëgg mu de badaa nag koy wax ni ni mayel di nga ni ko déet bañoo ko da nga koo nubbu wax bi na leer Nobel daa bokk ci sëy waaw kay xam nga soxlay sa koo xam ni su ngeen seenee mbedd ba nga xam ni kee yi assis sa ngay commencé tremblé
ak ko xamne man ngeen bokk mbaaji ta fum la laal nga e topal ne la xon so ba bëgg de ci bir neeg yi di yaa ila kama xiyek cionce yek duma ko def tay de dang may fontok dur baram loxo ngir liñ wara xiq wara nga famé mënul ne amna yenn souffrance yo xamni man nang koy mang koy yek fi sama basang gi yalla xam nako may jigen borom keur mu dundu ci ba jur ci ay dom te musul am plaisir xamul luy banne xam nga plaisir mo banne ko sey waaw te ya nga am rapport dang koy def ni rek formuma parce que mayenen la waji don am baye fall mo xam bu ñew mo lu fekk baxna waye son ci du sentir dara gisson na man goor gul may jalar ngone gin koko mayela te ngeum mom waaw amana sun deke tek nge manam ñu ni assis baye papam ne ko mayna la diw ñi mota gantu papam parce daf ko jox respect ki wala mayne day sey ci tay neewul ken dara la dug negam fofu sagam def ci yiram tek ñi mot dem yona dem gaday seet bañu ni ci mu ci neeb mom kep bu xeye sangu du gis ken bu ngone mu toilette du gis ken bu toge dexit mom kep jekal jeni mot ci top al fo len dug foor nak ndessan bayak ni lacc dekk yi gisu len fi diw mën ta gantu papam te mën ta fanan ci neeb ndax ki mom sentiru dara fi ndessan yoy da fay am han yalla xam nako may soxna ba nopi muy xarmat da ma na ñak wallahi xam nga xarmat waaw mbaram akay yeen say mu assis ma dala ga ci deg way sunna mo boy yow kay neul fi nga nek rek mo soxla xam nga fi may fek dama li jëti fi jamm rek la man yoy man na ñak su fekkon nang ko bolé lim soxla du xarimat sun bana dafa bëggoon ni manam ngeen yem motax mu ni fan ki huma tabalakum min an-nisa ki ngeen bëgg ci jigen ni tam bëgg leen ngeen ko jël fu ko re ngeen man neena yar ñi am parce que amna lo xam nit mënu ko ñak dund plaisir yoy non dafa bok ci sun dund suñu organe diko laaj kep ku lekku lu am vitamine so ci amé 9 jours yo xamanteni ni da ngay entraîner mom légay dox ba yag nga xamni yow mi man benen nit la ba lég sportif comme ça assisi dañ do ba yag no xamni ah man doli ko na de ko mëna fuy akké ci bu dé soxna ci dit ba yag mu tuddi gën na moma lima gënti bi ay vitamine C la ko vitamine E wa boowa nak da ngay fexé ba bala muy guin ngul ko ko duma du bayram bitang lolé du ko ci fék day xal tok mbaxal mu neex tajal lako légui nak mbeug gis nga assis amul ku ci man wotuni ndessa mal ko wax lo jur sa dom nak takal na la diw manam xétu nobel ga ci seen xol ñom ñaar bay mu ñu ci wut dom mu ñu ci wut lay li ngay sentir mono ci dara man nga ma respect nak respecté motax ñoo wati waxtan hmm wala sa kat toll nga ci sey ma bëggon man wut fu la tek lo xam ci diw yow na la may tuti nga réfléchir so xale ba xam ni diw mi yiwna celui sen nangam sa xol xawna ko ki man nga dé becc bi nak wut nga am ko ci ay fek ko xam da nga na ay pap diw ouais bu ci tonton waaw dutu neex nak lol ci lol la ne yentou bi sa sama dawul def non dana maye de dana bolé de waye dana set lo xamni dina xaw mengo lé nga fop dir yanké bo xamni jox ko ben ñogu ñay mo xam dana fop ben ñogu jox ko ben ndey kumba bo xamni dañu mirtu wul sax fof motax ni ci gor gor dañu xamul nak lutax yaayam ni ko do tak ndaw ci amna mom de ci diso wat ak yow parce que dañu gaaw légui ci diw li la waaw indi ada xet xawma lol lam de am yo xamni manam boy seysi xam nga da ngay fop ndaw ci jox ko 1 million te sey dawul te dewul won non di xaar mom muy seysi mo ki bokam noni ay walis sa bajjan sa mam sa yum pañ sa kenn xamut yow 1 million mi fa jox dang ci tek double lu ko doublé dañ ñi ni gawa ci fo duggu kër astu bajjan mo ko gattunuma mais lu seyon ci sey bi yow bajjan ak nday ak mam
soxna aussi si baye ko mo bëgg nako nga bëgg aussi bu také soxna soxna si yeen bu ngeen ñew mu futti mu yor lepp téral liñ xam nga lu téra nga toroxta nga la mal ko aziz bo bëggen daw ci stable sa soxna fexal ba yeen ko mu atal soxna ci lo dem na ba ci wéru koor yi suukuru koor yi yalla xam na ni bu jup ci amna fam yo xam na ñu tiit man lañ nek seen morom jigen mo xam ni amna tuti moyen walay boko am moyen wala bok mu jogé wala mu sétané pour bëgg récupérer mbokki waju goor gi su jup ci mu fop ay yes néram suukuru koor ak yes néx luñ joté suukuru koor ak kéno or suukuru ko kéno or luñ joté suukuru koor amul bo xam ni kenn do xam nu mel su ko dé kiko amul nak su ko ñëkay rombé ci da koy garwalé hein borom lam bu dess bi borom yaay ju bax ji ndessan jeeg ma tay jeeg beccak lay dox tamay diko dara su manké jeeg na gud lay dox xajé diko baw ñom ñokay tasso di non lo ko mëna tass ci yeen day saw tasso tasso waxna ko jangal tasso ay mënu ci dara est man nga tasso lepp la may parce que del aw nak barki señ bi ñom ñoy wax lool su matul lim doon gud lay dox xajé diko baw lool lool ci jabar jamb bu ko né nak ndessan xam nga mi def dem ba ci wattu jëkkal ñu ni fa yott rek aussi na mi aché nan la ko dara fekk mi ngi bëgg dée la lañu xol bi bayi len lolu suñu borom wax ni ya yuhannas itaqurabakum alaysa khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan wa nisaa wa taqul la litasalu bi arham inna allaha kana alaykum raqiba biñu tak sey ay bu len jël suñu borom ne ngeen mo moytu ci sey yi yeen nit ñi moytu len ci sey yi bu len provoquer lu ko yaq soxna ci jamburu ci bëgg na jëkërëm ji jëkëri bëgg ko yow ñëkke lu ndaw ak lu mag yow bajjan yow nangam nga bëgg andi ci ndaw ci lutax mo borom ko du tuju bo parce que dingo sante borom ko mënu ko bay muju añu kay bi duñu më ñew réel kay bi duñu më ñew bu xew amé ciëti bi duñu më genn ndax bu genné ban taccu seen ba taxu den ko yak lo xamanteni ndé xamni ñi mën lañu wax bakkar la ku ci nek ba dé tuubo ko diga dem sawara bayi len sey jambour yi ta woyé fa len ko yeen bo waxon ni sey bi gën ci sey moy gi gëna néw cyan té ñom ñaar ñu déggo mo ci barké kon nak bu fekente ni ki bëgg na soxna ci ta soxna ci bëgg nako nañ leen japp ndal ngir yalla buñ waxtane su leen dafa leen nga ci biir leneen lo xamna lool na ngeen ko expliquer xam nga ko dagalu te seen abi yéfer julit du sey ak mom chrétien bu goor duñ ko may mu tak julit bu jigen même un juif même yahoud donte ahlul kitab lam amna ay yon julit bu jigen mom l'islam dafa fiir ci mom mayna na julit manam julit bu goor mu takki chrétien bu jigen waye mayu ñu ko mu takki yefar an takko tobalu ko waye julit bu jigen ñe ko mako ñaan manam non kene ñu and jakkale ngay kabar di ndor di ki ma do nga xam nax ñu ñu maslam dit waye bo joge fe rek ak sax question nan sa croix ka man fi croix wul fi dara croix yuub ko ci alba ci hein waye bo kep ko xani croix nga yaakar bu set ram ma fu bex bu ko set hein lolu ma affaire kon sonay sa sey bi da wara ne li ci bir ba nekku na waxtana yaayam diko lo bañe ki waxon na la ko ben emission kera ba waji reme tak soxna xamna assist na melen ron baye mi ne ko ko tak mu wa ndey cham mu ne ko chami taw teug mu ne ko pap da nga jum de ma nga nga jum mu ne ko fekk mako muy teug dama ko fekk muy tok ndeysan ama ko do ep teug nga tag mo ngi fekk mako tok muy teug da ko fekk da fekk daw ci mo ci wañu mo ngi bapp fekk mako muy teug da ko fekk muy tok wallahi mo wañu nar na de ko ne rek waaw man ap tok kat la tak tok bapp teug kat bapp ci wax mo ngi ko dede musuma wis mu teug tok da la ko xam len no papam wax mo ngi ko tok bu je soxnam yu be ful yeen tay denam ful la fofu la affaire bi nek kon sey bi dagan na xawma na lu ne ci bi ba tax mo xagn ko ko soxna isatu waye bu ci soxla ñaan amna na dem digante tisbar ak takusan mu julli fa ñent rakka bu ne ben fatire ak fukki ina ahte nakal kawsar ak juroom ñent rakka bu ne fatire ina ahte nakal kawsar 15 fois su ko bolé daf lay jox 30 60 60 ina ahte nakal kawsar lay non su nappé ba tok mu jangat ko lim bu toll nonu ñaan suñu borom sama digante yalla daganal ko ndoko def ñetti gina après tisbar takusan nako def na yalla dina intervenir ba xol yi d'accord waxuma nak fekk jangum jambur nga ni ca kiti yow mi xane mo jariñ
xam nga goor go xamni nungu te liggey billahi nungu te yak nungu te yakhas jinn mom soldat ak tanke wala muy dindi ceinture ga muy cris crossa yu mel non ak tok secret taxawal kep fek ko xamni du sama rom nga ne ci ngi taw di inaté nakal yalla dako nung billahi bal ba mana yor soxna nan man la dama man mo gëna war war té lé nga xalé bu goor wax da nga xamni ki mirto wut ak mom day yax ci kel jambri rek Mashallah amatina solo question bobu lerna nañ yalla na ko nit ñi dégg aziz ñu dem ci ñaaral bi la ci ñëwaat